Kamu lihat lo? Apa nggak tahu? Bang nggak tahu lihat lo? Kamu jangan lihat kamu lihat. Mana? Misal kini ini benar. Mujag. Mana nunggu di jang bagi beli kedua itu kalau mujag kali, gini teman jualan gelap. Tok nangga mi fan, mana tok fikir fan jurum nyat. Amu biar logis. Bunyi fan mu jëm kum tok. Mais en fait amuñu benn méthode bu ñu mën a jaar pour lu jéng ndax jéng boo xoolee daa xaw a ndróog dafa xaw a vulgaire quoi dafa xaw a ndróog affaire de jaam parce que colléance xam nga ñi nga xam ne dañ daan tënk di leen jaay avec mooy loolu léegi bu ñu jéggee nit day xaw a bokkuñ xam nga kenn dañ koy tënk di jaay ak kii nga xam dañ koy tënk ngir mu am lu baax bokkuñ de liñ ko jéngee ngir mu xam yàlla xam adduna xam alaxira am ko ci tamit teg ci xam bokkuñ xam nga kii buñ ko jaay par nañ ci moom waaye kii li bu ci balee su noppee dana doy ci lan doon def dañ koy jéng xam nga dina ko doy ci benn dina sant tamit ki ko doon jéng ñaareel ba sëriñ daara bi taxoon ñu jéng ak jëmmi ay waajuram ñu ko bàyyiwoon si daara ji muy muñ ñoom ñaar ñëpp dañ leen boole foofu léegi comme sama genre gi nga xam ñun dañoo yaakaar ni jéng ab jaam la comme ça ndax rafetul tamit doomu aadama ñu taxal la ay seen mooy loolu rafetul ci gis-gis quoi léegi pour yow daara yi nan war a utiliser daara jéng mën naa ñàkk daal ndax te tollatuñu jamono joo xam ne jamonoy jaam et puis tollatuñu jamono joo xam ne dañoo war a di jël xam nga am na loo xam ne rafetul ci doomu aadama ñu tënk ko comme ça. xam nga boo nekkee am xel di xalaat li ci kanam ak li ci ginnaaw ba pare tamit di xalaat ne di am na rek li ci war a benn yaa ngi naan gis-gis ci maanaam ñu jéng nit maanaam tey nga fekk mu jéng nga ne gis-gis rafetul daanaka rafetul bu dee ci sama waaw bu dee ci sama xel daanaka rafetul waaye maanaam daal bu ñàkkoon teggit ba nga xam ne jëmmi sëriñ dara bi tëjlu bi kii yaay bi jëngalu gone gi bu ñàkkoon teggit loolu ko def léegi nag léegi daa xam ne lii njëriñam la njëriñam tey njëriñam ëllëg léegi nag daal joo dem fekk maanaam daal li ni ma ko waxee daal yéen fekk ñu dëng fekk ñu jub léegi nag ñu dëng am na ñuy def bëgg la ñuy jub ñu dëgër bopp am na ñuy def ba seen kii bi dañ wala li nekkoon dëgër bopp dina ko si bopp dañ léegi nag loolu nag da si am yoo xam ne jéng ko mën a dindi léegi soo jéngee léegi yéen waa Nitto jël nga toog kër gi yaa ngi toog fi nga toog seen morom dina dikk nga leen di ñëwee nga xam ne yow buñ la bàyyee boo toogee li ñu am ne dina ko am te doo ci sonn moom kenn du la jéem. dina jéem a toog léegi loolu la mooy atum jéem. d'accord léegi yow looy wax xam nga sama genre gi nga xam ne man ni nga ko xamee nii xamee ma ko noonu dama yaakaar naa ne kun jéng rek jaam nga effet léegi yow lan ngay wax ñi nga xam ni xamuñu lan mooy jéng te après ñuy bëgg a interpréter ci jéng di ci wax ci jéng yaa ngi comprendre léegi lan ngay wax ci ñooñu. dañuy wax si maanaam seen xel dafa gàtt. te dañuy njóor ci daal ba xam li ci daal. ba pare tamit am nañu ko xam. maanaam ni ma la koy misaale. da ne nit dafay liggéey ab liggéeyam ba mën ko mu métti lool keneen ñëw di ko liggéeyaat yow mi xam liggéey bi méthode liggéey bi nga gis kooku muy daj li ci kii bi li métti ci liggéey bi léegi kenn nga xam ne xamu gi dara xam nga kii bu ñëwee da koy bàyyi noonu rek naan ko yaa ñàkk ji mag nangam nangam léegi yow bu ñëwee da nga koy sant naan ko kii góorgóorlu lépp dina baax xam nga yow li nga xam moom xam léegi jëg moom noonu la demee kon daal jéng daal ku nekkul ci daara waroo mënoo xam lan mooy jéng te it fi buñ ko deful ba nga wees mënoo xam njariñu dee jéng te it fi li ma déggee sa wax mooy comme ça daara ji duñ tëb rek jéng nit ki li tax ñu lay jéng yaa koy def xam nga nit ki moom yow doole danga fekk xam ngi muy toog di jàng daw wala nga fekk kii taxaw toog di jàng di daw nga na koy yëng xam nga loo xeesul
xam nga keesu léegi nag bala nga mën a jéng daa jékki-jékki benn te fi jukki daw baa nga am loo def loo xam ne jéng dong wala ci wala jëlee daa am loo xam ne yar moo koy dindi am loo xam ne jéng koy dindi am loo xam ne wax ko dindi. jéng daal boo ko gisee mooy xaj nit ci ay liberté am yoo xam ne. ok moom du ko mën a am te it dina ñee moroomam bu am ko mu ni léegi boo nekkam kii jénguñu ko kon naa jéem a def li muy def. comme daal toog gi muy toog ba am li muy am maanaam boo xooloon daal jàng tubaay nga xam ne yow mi ngi jéng li ci bari doo ko am maanaam doo mën a yoraay doo mën a doxee say soxla. am liberté. xaalis tamit la laanga di ko nit ñi am doo ko am liberté tamit doo ko am. te xam nga ne yow suñu la bàyyiwoon tey jii boo defee noonu woo góor rek nga am. ku la sant du la ŋañ. léegi nag yow boo amee xel am jom la laa de. di nga jëm ko. cey Serigne Touba. yow daal sa wax ji dama ci jàngee mooy ñun ñi xamul daara mosuñoo jaar ci daara mosuñoo xam lan mooy daara danoo war a maanu ci daara. ok.